sëñ Fallou bindal na sëñ Tuubaa ñeent fukki kaamil bindal na ko sëriñ bi ñeent fukki kaamil sëñ Fallou bindal na ko sëñ Tuubaa waaye man alxuraan lool waaye bari xam-xam lool moo fee ne leen sëriñ bi bàyyi dem ci géej gi mu bàyyi leen ak maam Cheikh Ibra Faati borom Daaru mu yor leen sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba am fa juróom-ñetti at yi manqué tuuti mu ñibbisi bi ñu ñibbisee 1902 1903 ñu yóbbu ko gànnaar 1903 lañ ko yóbbu gànnaar mu am fa ñeenti at ba dugg atam juróomeel ma bi mu demee gànnaar ci la maam Thierno jël Cheikh Moustapha Karim ak sëñ Fallou maam Thierno yóbbu leen gànnaar ànd ak ñoom dem gànnaar fekk fa sëriñ Touba kon gànnaar lañ tàmbalee ak tërbiyewu moom sëñ Modou Sa ak sëñ Fallou di dëggee sëriñ Touba ni ma ko waxee woon ci alquran di ko bind ak di ko jàng ak di jàng xasida yi sëñ Touba yii gone yi doon jàng fii léegi ci loolu lañ nekk ci gànnaar ba Jolof tàggoowuñu ak sëriñ Touba yéenti ati gànnaar ba juróomeel ba moom sëñ Modou Sa sëñ Fallou sëñ Mor Soxna mi taawu maam Mor Jaara ak sëñ Abdou Khadir Dia borom Daaru Salaam dooli ñoom ñeent ñooñu ñoom la sëñ Touba boole woon benn néeg gànnaar ba Jolof tàggoowuñ benn yoon sëñ Modou Sa ak sëñ Mor Soxna ñoo bokk benn laal sëñ Fallou ak sëñ Abdou Khadir Dia borom Daaru Salaam dooli bokk benn lal gaaw boobu lañ jëlee sëñ Touba ceen Jolof di ko andi njaareem ngir def ko résidence surveillée ba mu xëyee Jolof bi ngi yendu bel teski fanaan si lu bel kër fari kawe xëyee fa dibeer ji yendu si kaddu belloo ji ngoon dafa jullee timis diggante Daarul Manaan ak Touba fanaan si Daaru Alimel Xabir muy ndaam kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ba sën mi julli suba yendu si mbulo kër Modou Sow Cheikh Ba ba fa julee takkusaan la fa gonte dem njaareem àgg njaareem 5h30 waaye noonu ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo toog tey ci buntu kër Serigne Touba Khadimou Rassoul ñu ni ko ñaanal fa nu gudd lool Mbacké wànd ko wér ba naal yi mu naal liggéeyal maamam ci tool bii di toolu diine l'islam mu def ko dem ko bëggee te lépp nu ànd koog moom di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall ñu toog buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina waaye di ko ñaanal Serigne Abo Mbacké mi nga xam ne moo toog tey ci buntu kër Serigne Fallou ak mboolem njabootu Serigne Fallou gépp waaye ak njaboot ak l'islam gépp nag di nuyu mboolem këri diine l'islam yëpp di leen ndokkeel nag ci guddi gu tedd gii nu nekk di guddi goo xam ne mooy guddi yonent yàlla Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sun borom rañaane woon mu àgg ba ci sun borom xaaba xaw say ni awa adna boo jàngee wanaj bi ak fet ñaari cat yi nga xay buum ji moo koy tëye noonu la jege woon sunu borom wala lu ko gën a jege fa awxa ila abdihi ma awxa mu wax ko lam ko wax loolee mu ko wax nag julli yu juróom mooy li ci gën a fés kon noonu ci anniversaire boobu guddi tey jii la julli wàccoon sunu borom jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu andilu ko muy guddi rañaan sunu borom di wax ci alquran ne subhaana llazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina wa samiul alim kon guddi gi guddi gu tedd la di guddi gu màgg di guddi goo xam ne génn guddi mënu koo féete kaw waaye sunu borom defal nu ci tawfeex defal nu ci xéewal wàcceel nu ci sunu jàmbaar ju tedd ja di Cheikh Mamadou Fallilou mi nga xam ne moo doon ñaareeli xalifa
Sayxul Xadim Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaari jàmm xam ngeen ne guddi gi yàlla ci la suñ borom dogal sëñ Fallu gane àddina kon muy guddi goo xam ne benn guddi mënu koo féete kaw di guddi gu tedd lool di guddi gu baax di guddi gu rafet loolu ci siyaare mboolem këri diine lislaam yëpp ndax guddi diine lislaam la ndax guddi goo xam ne ci la julli wàcc te julli ñëpp bokk ko kon mooy guddi diine lislaam waaye ci la sëñ Fallu wàcc andi ay xéewal yoo xam ne boo jàngee Mafaatihul Bichri da nga gis xéewal yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa wax ci sëñ Fallu mu wàcc fi nga dem ci mbirum sëñ Lamin Jóob Dagana mu ne axbarani sayxuna wa xalifatu saani Muhammadul Fall ana axaahu Muhammadul Mustafa xalifatul awal wulida fi daari salaami laylata jumuati ati asra muharamin ama wasasin qabla intixaali sayx li anna l-intixaala xiila fi jumaadi saaniya wa fii laylil kase bi rajo bi saabi wal isrin minhu wulida sayxuna Muhammadul Fall fa kaana baynahuma wiladatan sittata ashhurin wa sab'ata asra yawman barakallahu fi ima juróom benn weer ak fukki fan ak juróom ñaar la sëñ Mourou Moussa magi sëñ Fallu juróom benn weer ak fukki fan ak juróom ñaar la sëñ Mourou Moussa magi sëñ Fallu loolu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo dem ci sëñ Fallu waxtaan ak moom laaj ko ak maganteem ak sëñ Mourou Moussa mu xamal ko loolu kon mu ñëw ci bés bu tedd boobu di ñaar fukki fan yi ak juróom ñaar muy xëyteel weer wi loolu mooy guddi gi suba mooy bëccëg bi war a tolloog 1886 waaye li gën a siiw 1888 ndax ñoo bokk benn at moog Cheikh Moustapha al Karim ci juddu Seydina Isa waaye xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ci jëmmam moo ko jëkk a dalal alxuraan moom sëñ Fallu bi matee dal alxuraan sëñ Tuubaa ko dalal mook Cheikh Moustapha al Karim ak sëñ Omar Mbacke Gelongal sëñ Tuubaa moo leen dalal alquran ci kër gu ñuy wax Daaru Rahman te mag ñi daan ko wax Daaru Naar ndax sëñ Tuubaa fa la daan dalal naari Mauritanie yi mooy fa nga xam ne fa la sëñ Souhaïbou Mbacke moom sëñ Tuubaa dëkk foofii kër sëñ Souhaïbou googee mooy Daaru Rahman fa la sëñ Tuubaa dalale sëñ Fallu alquran ak Cheikh Moustapha ak sëñ Omar Mbacke Gelongal di leen jàngal bañ am lu mat fukki isib ak juróom ndax jàngal na leen ba sóortu Yaasin mu door fee jóge dem Mbàkke Jolof ba muy dem Mbàkke Jolof rek la yóbbaale sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallu sëñ Omar Gelongal moom mu bàyyi ko ak sëñ Daam Abdourahmane Lo kon foofa lañ nekk fa ak Sëriñ Tuubaa ca Mbacke Bari Jolof ñu nekk foofa di fa tërbiyewu di liggéeyal Sëriñ Tuubaa guddi ak bëccëg sëñ Fallu bindal na Sëriñ Tuubaa ñeent fukki kaamil bindal na ko sëriñ bi ñeent fukki kaamil sëñ Fallu bindal na ko Sëriñ Tuubaa waaye man alxuraan lool waaye bari xam-xam lool foofee na leen sëriñ bi bàyyi dem ci géej gi mu bàyyi leen ak maam Cheikh Ibra Faati borom Daaru mu yor leen sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba am fa juróom-ñetti at yi manqué tuuti mu ñibbisi bi ñu ñibbisee 1902 1903 ñu yóbbu ko gànnaar 1903 lañ ko yóbbu gànnaar mu am fa ñeenti at ba dugg atam juróomeel ma bi mu demee gànnaar ci la maam Thierno jël Cheikh Moustapha Karim ak sëñ Fallu maam Thierno yóbbu leen gànnaar ànd ak ñoom dem gànnaar fekk fa Sëriñ Tuubaa kon gànnaar lañ tàmbalee ak tërbiyewu moom sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallu di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ni ma ko waxee woon ci alquran di ko bind ak di ko jàng ak di jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yii gone yi doon jàng fii léegi ci loolu lañ nekk
ci gànnaar ba Jolof tàggoowuñu ak Sëriñ Tuubaa yéenti ati gànnaar ba juróomeel ba moom sëñ Modou Moussa sëñ Fallou sëñ Mor Soxna mi taawu Maam Mor Jaara ak sëñ Abdou Khadir Dia borom Daaru Salaam Doyooli ñoom ñeent ñooñu ñoom la sëñ Tuubaa boole woon benn néeg gànnaar ba Jolof tàggoowuñu benn yoon sëñ Modou Moussa ak sëñ Mor Soxna ñoo bokk benn wàll sëñ Fallou ak sëñ Abdou Khadir Dia borom Daaru Salaam Doyooli bokk benn lal noonu lañ nekk woon Jolof gànnaar ba Jolof bu ñu ñëwee Jolof nag la leen sëñ Tuubaa sampal kër kon Jolof la sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou Jolof la leen sampali kër ak sëñ Omar Mbacke Gelogal waaye ñu nekk foofu di liggéey boo xam ne benn liggéey mënu ko weesu ba niñ jëlee sëñ Tuubaa ci yeen Jolof di ko andi Njaaréem waaye lépp ñu ànd ak sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaari jàmm xam ngeen ne bésab gaawu mooy samedi mel ne suba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru tam xarit ci atam la sësin bi gàddaay gi amee junni at ak ñett téeméeri ak fanweeri at waaye mu dëppoo ak 1912 di fukki fan ak ñett ci weeru janvier di weer yu dunde 1912 moom lañ doon màggal démb ca Njaaréem gaaw boobu lañ jëlee sëñ Tuubaa ceen Jolof di ko andi Njaaréem ngir def ko résidence surveillée ba mu xëyee Jolof bi ngi yendu bel cës ki fanaan si lumbel kër fari kawe xëyee fa dibéer ji yendu si kaddu belloo ji ngoon dafa jullee timis diggante Daarul Manaan ak Tuubaa fanaan si Daaru Alimel Xabir muy ndaam kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ba sën mi julli suba yendu si mbulo kër Modou Sow chef ba ba fa julee tàkkusaan la fa gonte dem Njaaréem àgg Njaaréem 5h30 julli timis la fa jëkk a julli démb lañ ko doon julli foofu sëñ Saliou Mbacke doomi sëñ Afi moo ko fa jiite ca kër commandant bésab démb bi di fukki fan ak juróom ci janvier 1912 la sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem waaye lépp sëñ Fallou ngi ànd ak moom ci saayir ak ci baatin mos joo tàggoo benn yoon di ko tarbiya mu amul guddi amul bëccëg fépp foo xam ne fii sëriñ bi toll na fa rek sëñ Fallou nekk na fa ak moom foofa la sëñ Fallou ca Njaaréem la sëñ Fallou demee tàggu sëriñ Touba ngir bëgg a defaraat këram te kër ga di néegi ñax mu bëgg koo def ay tabax te ñoom dañuy def dara ci lu dul ndigalal sëñ Touba ndigal rek ba mu demee tàggu sëriñ bi sëñ Touba ne sëñ Fallou mu ne ko Mbàkke mu ne ko addina li ci des tabax xaju fi addina li ci des tabax xaju fi demal Touba nig ma fa tabax gi genn la te mooy jumaay Touba sëñ Fallou delluwaat këram def ak xasida tagg ci sëñ Touba boole ko lam la roon a tabaxe demaat jox ko addiya sëñ Touba xasida ga mooy yaa ayyuhaa sayxuna fii sunu murtajaa yaa faateen maa xabdu kaana murtajaa biitu bu nuwatiya bil iraada lakum li kay ut saabi xarxe aada min ba'di ma staytu moo xam ni ahdiituhaa lakum bi xayri manni fal taqbaluuhaa yaa malaasul karama laa siltumaa baynal baraaya alama bi yaay maxduumikum mu fallil xayral awaaxiri maan wal uwali sëñ Fallou daa wax sëñ Tuubaa ne ko yaa ayyuhaa sayxuna fii sunu murtajaa yow sëriñ bu sell bi yaa faateen maa xam du kaana murtajaa yow mi nga xam ne buntu ba tëju woon yaa ko tijji buntu ba tëju woon yaa ko tijji mooy ban buntu mooy buntu ba yaxaturil waa du day buntu bi tax a am ngërëmal yàlla mooy buntu ab jébbalu jaayante buntu boobu ne ko daa tëju woon yaa ko tijji gannaaw tijji ko nag bistu bu nu wote bil iraada kon jur gi ma jur jaay naa la ko jënde ko taalibe
lakum li koy saa bi xarxi aada ndax damaa bëgg nga sédd ma xar-xar aada te it min ba'di ma staritu moo xam ni ah day duwaa lakum bi xëy na man gannaaw bi ma ko jaayante yow nga nangul ma ko it fawaat naa njëg gi joxaat ne ko addiya di fallu rek fal tax ba doo xaar nangul ma ko nag yaa ma laasul karama yow mi nga xam ne ay wéerukaay bu tedd bi yow mi nga xam ne laa siltu baynal baraaya alama mosoo dañ mukk ci diggante nit ñi di ko ñëpp xam buntu boobu mooy buntu bay xaturul waadu daay moo tëju woon sëñ Tuubaa tijji ko sëñ Fallu ne ko gannaaw tijji ko ne nag jébbalu naa mooy buntab jébbalu danaa faral di wax naan ñu bari dañoo defee ne sëñ Tuubaa moo sos jébbalu déedéet sëñ Tuubaa sosu jébbalu da koo yeesalaat jébbalu gi ñuy def sëñ Tuubaa suusu ko de da koo yeesalaat sëñ Tuubaa mu jaddit la sëñ Tuubaa mu jaddit la dafa yeesal jébbalu yàlla moo ko santoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saxaaba yi bu ñëm ci saxaaba rek soo jógee di dem ñu ànd ak yow saxaaba la ñuy tudd lu ñu jënd ngërëmal yàlla yonent bi wax suñu borom ne ko noonu laa koy defee mu ne ko da ngay toog ca kër garab ga ku gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gëm ñëpp nañ def genn rang genn lox ku agsi tàllal la ñaari loxoom nga jël sa loxo teg ca mu wax la ci làmmiñu boppam ne la jaay naa la sama ruu sama deret sama alal sama lépp ñu ne ngërëmal yàlla loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi yonent bi daal di toog ca kër garab ga saamba yi def ak rang di sukk di raam ku agsi rek yonent bi tàllal say loxo yonent bi teg say loxoom nga wax ci sa làmmiñ ne ko jaay naa la sama ruu sama deret sama alal sama lépp ñu ne ngërëmal yàlla loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi yonent bi ñaanal la nga jàll loolu la ñu yendoo ba jantu soo suñu borom wàcc aaya inna lasina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaah yadullaahi fawqa aydiihim yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaayante wu leen ak moom man yàlla man nii ngeen doon jaayanteel loxoom boobu mu doon teg ci kaw seeni loxo du loxoom sama loxo man yàlla yadullaahi fawqa aydiihim loxo yàlla boo tegee ci kaw seeni loxo alma ndox loolu mooy jébbalu loolu nag saaba yi ñoo ko doon def loolu moo tax bu xale ma saa am julli yi war a dem xeex ak yéefar yi ñu weddi lislaam su ko defee julli yi dañuy wax ñi ci denc soxna dañuy wax seeni soxna bu nu dee rek ngeen firiku su ngeen liggéeyee ba noppi suñ moroomi julli di jël leen waaye ku ne da ngay xas danaa def nangam bu ma dajee ko yëfat danaa def nangam tey danaa def nangam loolu mooy xas tey danaa def nangam balañ maa rey danaa rey nangam kon loolu mooy jébbalu loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nekk ba am ndigalal gàddaay jóge Makkatal Mukarrama ñëw Madinatul Munawwara ba ni mu dem dellu ci boroomam Seydina Ababacar li ko jëkk a wutu ci loolu la nekkoon di tarbiye taalibe yi ba ni mu dem Seydina Omar noonu Seydina Ousmane noonu Seydina Aliyu noonu bi xulafaa'ul arbaa jeexee nag ci la mu jaddid yi tàmbali ñiy yee salaat ndigal loolu yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaayante jënd ngërëmal yàlla bi gàddaay gi amee juróom benn téeméeri at ci la yoonu xaadir juddu ci loxol Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mu doon mujaddid di yeesal ndigal loolu yi ba yoonu xaadir am juróom benn téeméeri at ci la yoonu Tijaan juddu ci loxol Cheikh Amadou Tidiane Serif yoonu xaadir ma gën a yoonu Tijaan juróom benn téeméeri at moom it mu doon mujaddid ci biir yoonu xaadir woowu nag ci yoonu murid juddu ci Mbàkke Kajoor ci 1852 ndax ci at moomu cee yoon wi juddu ci at moomu la sëñ Momar Anta Sali way juru sëñ Tuubaa ci la génn àdduna 1852 ci déwén sa 1853 la sëñ Tuubaa ñëw ci dëkk bii nu toog di Mbàkke Bawol nga xam ne fi la ganee woon àdduna moom sëñ Tuubaa dëkk bu bari ay jagle mi ngi nii di Mbàkke Bawol di dëkk boo xam ne li mu yor ci ay jagle bari na dëkk bu tedd ak nii
di Mbàkke Bawol dëkk bu bari ay jagle la fi la sëñ Tuubaa ganee addina waaye sëñ Momar Anta Sali way juróom it fii la feeñee ci Mbàkke Bawol gii waaye maamam moo sañ dëkk bi di maam ma Aram Mbàkke 1883 lañ ñëwaat Mbàkke Bawol gii xam ngeen ne jàkkay bu soobe jàngi nii soriwut xay jim daan wéeru di taalif Masaalik ñu ngi foofu ci biir jàkka ji jóoral ko néeg te booba lii lépp bu àll la xam ngeen ne fara gaynde gi doon dàqe mbaam àll ga booba lii lépp àll la sëñ Tuubaa wéeru ci yéer gi ci jàkkay bu soobe jii di bind Masaalik di ko taalif ñu dégg àll bi tellu tellu joo xam ne ni bant yi def nekkate gaynde moo fi dàq genn mbaam àll gi daw rek xelu ba kanam waaye mel na ne xam na fi sëriñ bi nekk su boobu xamal na ko waaye mbaam àll gi fi sëñ bi ne ci àll bi rek la jubal si bu ñëwee rek daal di daw ba ci gannaaw sëñ Tuubaa mu daal di taxaw ca kanam tuuti rek gaynde gi agsi gaynde gi bi mu agsee ba yem ci sëñ Tuubaa bi mu taxawee doole ji mu taxawee suuf si daa wadd ba xaw a daal ci yëre yi sëñ Tuubaa yi mu sol nga xay sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Buso rek la fa nekkal sëñ Mbàkke Buso yor ab làmp ñu kii yore làmp bii di niital sëñ Tuubaa muy bind gaynde gi taxaw ci kanam sëñ Tuubaa mbaam àll gi ne ci gannaaw sëñ Tuubaa fii rek la xewoon jàkkay Buso bi ji du booba lépp di àll ñu am fa ab diir gaynde gi wàññiku delluwaat ñu toog am diir mbaam àll gi door a dem ñu toog am diir sëñ Tuubaa door a téye xalima gi mu doon binde geesu sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke mu ne ko Mbàkke mu ne ko ana yëngu boobu doon yëngu sànq lan la ah Mbàkke yëngu bi de doy na waar dafa mel ne day gaynde gi moo doon dàq mbaam àll gi waaye mbaam àll gi dafa làqu sa gannaaw ba gaynde gi wàññi ko na dem sëñ Tuubaa ne ko xam nga lu ko muuse la mu ne ko bëgg nañ koo xam ne Mbàkke mu ne ko daa làqu ci kuju ruus sëñ Mbàkke Buso teg na ca waxi boppam ba mu koy nettali wax ko sëñ Abdou Karim Buso doomam ne ko Abdou Karim mu ne ko Buso mu ne ko xanaa ñun war nañoo sant yàlla ndax koy làq ba himma bi njaa àll yooyu àll bi ku leen di làq kon doomu aadama ci jëmam su làqoo ci yow war naa xam ne raw na kon fii loolu fii la xewe woon di Mbàkke Bawol fii la sëñ Tuubaa jëkk a gàmmoo 1883 la sëñ Tuubaa jëkk a gàmmoo 1883 mooy assasine moo ko bindal boppam yooyu te mawlidi nabi min assasi la bind waxaadu lii fawxal mu naa fii tel sasi waaye nee na li ma bëggoon ci gàmmu dëgg rek juróom-ñeenti ati njaarim laa ko amee waaye dëkk bii la sëñ Tuubaa jëkk a gàmmoo 1883 muy asas ci gàddaay gi amee junni at ak ñetti téeméer ak benn at ci la sëñ bi jëkk a gàmmu fii waaye fii la sëñ Tuubaa jébbuloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu it moo ko bindal boppam Mbàkke Bawol gii la sëñ Tuubaa jébbuloo ci yonent bi ndax sëñ Tuubaa bàyyi ma doon sëriñam sëñ Tuubaa bàyyi ma doon sëriñam bàyyam moo doon sëriñam bi bàyyam demee nag ci 1882 ci déwén sa ci 1883 mu ñëw Mbàkke Bawol gi ci jébbulu ci yonent bi amoon mbëgtula bi xadimu taaluqan minhu taqrimu waa sara xidmata ama jëy si waxal boo almaraha min asasi moo ko bind nee na asas laa jébbulu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëy sos nag laa takk sama ndigg dem moritu yi ci la dem ci géej gi muy 1895 loolu lépp ci dëkk bii la xewe ci dëkk bii la jóge dem sañ ci Daaru Salaam gannaaw bi mu amee ci dëkk bi ñaari at la gor Daaru Salaam sañ ko bi mu amee Daaru Salaam yetti at la ko suñ borom woon leer ak Touba mu jóg nag di wër Touba waaye xam nga Daaru Salaam googu fa la sëñ Fallou ganee addina moom ci bisab tey jii di guddi gii nu nekk Daaru Salaam gii su bés bi masaa ñëw sëñ Fallou day ñëw Daaru Salaam fi lay fanaan
day dellusiwaat fi mu ganee woon addina ñëwaat ci dëkk bi Daaru Salaam fi lay fanaan ba asamaan set mu xëy fi ndekkee kër sëñ Afe Ñang magam ndax soxna Awa Buso sëñ Afe la jëkk am ca Ñangeen door a ñëw sëñ Mamaral Si li am fi sëñ Fallu moo tax foofa la daa ndekkee door a dem këram kon moom ci boppam da daan màggal bis bii moom sëñ Fallu ndax mooy anniversaire am ci la feeñ jamono kon sëñ bi di wër Tuuba leer gi ba def caroon saxaw ak fetto la mu am fa weer wu manqué benn fan fa lañ ko fekk wax ko gane àddina Cheikh Moustapha al Karim ba ñu demee ba ci Kazu Rajab di guddi gi sëñ Fall yi moom it gane àddina ñoom ñaar ñëpp Daaru Salaam lañ ko gane àddina sëñ bi nag daal di sañ ci Touba Touba juróom-ñaari at dafa sëñ Touba dëkk waaye ci biir juróom-ñaari at yooyu ci la dalal sëñ Fallu alquran ni ma leen ko waxee ci Daaru Rahman muy fee kër sëñ Soy bu nekk ak sëñ Mourou Sawa ak sëñ Omar Mbacké Jalokal ba ñu àgg ci sóortu Yaasin kon noonu la mel mësuñoo tàggu bés te tàggoo ak sëriñ bi benn yoon moom sëñ Touba bi mu jaayanteeg sëriñ bi sëñ Touba dafa jël xarimaam bind jox sëñ Fallou falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun loolu la sëñ Touba tontu sëñ Fallou ne ko denc nañu ci sa jëmm ji ci lu sedd xol loo xam ne du feeñ mukk ci àddina liñ denc ci sëñ Fallou ci luy seeraat ab xol mënta feeñ ci àddina ëllëg àllaaxira rek lañ koy xam loolu la ko sëñ Touba tontu ay alxuraan la ko tontu falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum amul benn bakkan mu mën a xam liñ denc ci sa jëmm ji min qurrati a'yunin ci luy sedd xol jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun muy payet lii nga def rek jaayante gi nga def jébbalu gi nga def jaayanteeg man ci loolu la nekk ba ni mu làqu ba ni mu làqu fabul ab mool teg ca moroom ja loolu jumaay Tuubaa ndax sëñ Tuubaa noonu na ko li des ci addina te ma xëju fi te am na lu mu mën a tawaxe waaye sëñ Fallu bés ta jël ab mool teg ca moroom ja loolu jumaay Tuubaa ci balaag rek lay dëkk ndax la ko sëñ Tuubaa ne woon li des ci addina te ma xëju fi ma des na koo dëkk ci mbaar noonu la meloon bi sëñ bi demee taxawaay ba mu taxawu njaboot gi muy doom yi ak taalibe yi ku jaaxle mu faj ko ndax lu mu wax sëriñ bi mu def ko def na xasida yu bari moom sëñ Fallu di ci tagg sëriñ Tuubaa am na ci xasida goo xam ne mi ngi tàmbalee ci yaaraa iman misla sayxi maxalan fala sataraaw yow muy seet ku mel ne sëñ Tuubaa sëñ Fallu ne defal ndànk ndax doo ko gis yaaraa iman misla sayxi maxalan defal ndànk fala sataraaw ne doo ko gis mukk am na xasida gum liggéey goo xam ne xasida tuub la inni ila rahmaani soo mataabi min kulli maa yufli ila zawaabi ak xasida gu muy wax naan yaa sayyidan fil mahaali xalla sarwaahu wa yaa muhibban fuaadi dahra maswaahu nee na man sama xol bëgg sëñ Tuubaa moo ko wàjj ñu jigéen yi def ndawal di ko wàjj ba mu ñor sëñ Fallu moom nee na man bëgg sëñ Tuubaa moo wàjj sama xol moo ñoroon sama xol kon ci wéy menoo la sax ànd ak sëriñ Tuubaa ci saayir ak ci baatin ba sëriñ bi dellu ci boroomam 1925 mu dal di jaayante ak Cheikh Moustapha al Karim magam ñu tedd ja ànd ak moom di ko liggéeyal guddi ak bëccëg di bay ay tool di ko jox addiya di ko góobal di ko ruujal di def ay bayit di ko ca tagg loolu la cay seere it sëñ Moodu Saab bu sañ ci Taïf dafa wax ne sëñ Fallu sanc bii may sanc dëkk bi yaa koy wutal aw tur sëñ Fallu fa yendu ba wutal ko sëñ Fallu ko tuuti Taïf yaa Taïfan yaxsaana waa iba daxayi lusmil xalifa Mustafa bi Taïfi sëñ Fallu ko way mais ku ragal ngàcceg àddina ak goog àllaaxira demal Taïf fekk fa sëñ Moodu Saa sama mag ju baax ja noonu la mel dem na Daaru Muxti siyaar ji maam Cerno mosu faa jóg benn yoon dem na tiib siyaare ji rakkam
sëñ Bassirou Mbacké daaw fa jóg benn yoon noonu la def dem na ci sëñ Mat Saxiir Mbay bàyyi sëñ Jiili Mbay ak sëñ Sam Mbay defal na Maam Mor Jaara Merciya lu mat fukki minute ak yaar defal na sëriñ Masamba Mbacké ak Merciya mooy fukki way na Màkka ba muy aji ma nga daa xasatu siyaaratu dabil karimi bila saadin ani Seyxul Xadiim man kat sama yóbbal bi ma yóbbu Màkka lu dul sëñ Tuubaa yi defuma ko muy sama yóbbal bila saadin ani Seyxul Xadiim Seyxul Xadiim rek laa def muy sama yóbbal ba mu demee Madina way na Madina way na Màkka way na Madina kon sëñ Fallu ci wawu meloo la nekk ànd ak magam ju baax ja sëñ Mourou Sa Mbacké topp ci gannaawam di aw ci ay ndigalam na mu daa amee ci ndigalal Seyxul Xadiim am na fi at moo xam ne li ñuy wax njëréer yàlla nu ci yàlla musal dañoo daj tool yi kap nar a lekk mbay mi sëñ Mourou Sa yéene ci moom yaa defoon yaa ayyuhaa sayxu naasu yaa ayyuhaa naasu inna naasa yaa ayyuhaa sayxu inna naasa kulluhum qad zaa'u kulluhum wastadda xawfuhum isil jiraadu ñaan ba njëre yëpp daal di dem waaye noonu la meloon itam naka jekk su nawet masa bëgg a gàntu lu ñu yónnee ci moom day daal di taw am na fi at moo xam ne aw maral day bëgg a yàq tool yi Cheikh Moustapha magam ju tedd ñu yónnee ci moom ne ko na wax ndax tool yaa ngi yàqu mu ne ko na tooyal mbuus léeg-léeg saamaan ju baax jën na tooyal mbuus am na joxe dara sëñ Mourou Saane bu fi dara des ñëpp dañ ko wuti sëñ Fallou bañ demee la ne ko bu ngeen demee ne saamaan ju baax jën lu mu bañ mu tooy nañ ko faj lu mu bañ mu tooy rek dañ ko fat noonu la meloon mboolem loolu kilifa yëpp xam nañ ko ci moom ba 1945 sëñ Mourou Sa dellu ci boromam mu dal di téeñu rek yenu yan ba sës fa di sëriñ Touba waaye di sëñ Fallou taxaw temm taxawu njaboot gi muy rakk yi ak doom yi ak taalibe yi ak waa nguur yi yaatal ñëpp dimbale ñëpp nag ku ne mu taxawu la loo ko gis mu faj ko la doom daal di woote nag ci atum jay xasasin ñaar fukki fan ak benn bisu talaata ci weeru Tamxarit 1949 waajal mbiram jumaa ji ci la tàmbali liggéey jumaa ji ba jumaa ji àgg mu jiite ko julli ajjuma joo xam ne ñëpp dajale fa daal di ñëw di ñeenti godoom yi ba ñu agsi mu daal di def mbalka fa buntu kër ga Daarul Mannaan mu defa am sondage bii mbind noonu kër ñaan noonu fu ne mu ñëw dem ndox yóbbu fa tabaxal na Maam Mor Jaara jàkka fii ndax fi mu doon jànge Maam Mor Jaara yor ko di ko jàngal xam-xam mu gis ni Maam Mor Jaara bëgg woon julli ndax koo xaye naafila téeméeri rakka nga ko daan def guddi gudde da nga julli téeméeri rakka def ko naafila mu ne kon sëriñ bu mel noonu ku ko am boo ko dee jox àllarba kon si boo nga tabaxal ko jàkka moo taxoon jumaa jii tey ñu def ni jumaa sëñ Fallou ko tabaxoon gannaaw gi la ko sëñ Mourou Sa doomam ja sëñ Mourou bu Sëjën soppi def ko jumaa ba tey jii ñu di ko yëkkatiwaat di ko yële réel jumaa ji mos na noppalu benn bis ba jumaa ji àgg mu jiite ko ba noppi ndokkeel ci sëñ Tuubaa kamaa xat kunta taamu la yaa xadima bii ulimte fii Daaru Nahim xam le ne nañ ci nen ne booba àjjana ji ñuy wax Daaru Nahim te la sëñ Tuubaa nekk ndax ne ko kamaa xat kunta taamu la yaa xadima bii ulimte fii Daaru Nahim fa kun fii nimatin abadun muqima muhaafan murtalan Seexal Xadima muy ndokkeel sëñ Tuubaa ci jumaa ji bi mu àggee jumaay Tuubaa ne ko nag ni nga ko bëggee woon àggee na noonu kon ñu ngi lay ndokkeel ci Daaru Nahim bi nga nekk loolu amul def sa sin la fukki fan ak ñaar ci Rajab Ndindi fa la defoon loolu ama jëf sa sin fukki fan ak ñeent ci weeru Tamxarit di ajjuma mu jiite julli ga ak doo yëpp daje mu mel ne ko borom bëggee woon ñaane woon ko suñ borom ba daan rabbi stajib waltu kammil maa nawaytu la daa tuubaalati bi ko tut naa fii ka bun yaar sëñ Tuubaa moo ñaanoon jumaa ji jumaay Tuubaa ñu tawax ko mu àgg
mu ne ko nag loolee ni nga ko bëggee woon am na loolu mi ngi dëppoo woon ak 1963 kon sëñ Fallou ci loolu la mel julli na ñaari téeméeri ajjuma ak ñeent fukki ajjuma ak juróom-ñett jiite na ko ci jumaay Tuubaa jumaa ji àgg na ci kanamam mu julli ci ñaari téeméeri ajjuma ak ñeent fukki ajjuma ak juróom-ñetti ajjuma door a wuy ji boroomam ama jëf sa seen di fukki fan ak benn rakkaati gàmmo bu bésu talaata te fekk na waxoon na bay dem ba gise ca njaareem ne ko jumaa ji maa koy tabax ba mu àgg te dinaa ko jiite téeméeri at yu tofal loolu waxoon na ko bu yàgg kon nam ko waxe woon def na ko noona kooki nag mooy way juru Alaaji Mamadu Lamin Baara Mbàkke mi nga xam ne moom it mooy juróomeeri xalifa Seexul Xadiim moo magoon ci sët yi bi nga xamee ne kon juróom-benneel kon bi nga xamee ne Serigne Saliou Mbàkke dem na sëñ Modou Sa jëkk di xalifa bi mu demee sëñ Fallou bi mu demee sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad bi mu demee sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Khadir Serigne Saliou sëñ Saliou bi mu demee nag ki mag ci sëti sëñ Tuubaa yi di Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal jàmbaar joojee nga xam ne waaye li sëñ Fallou demee moo mag nag ci sëti sëñ Tuubaa yi mu daal di doon nag xalifab sëñ Tuubaa waaye moom 1921 la gane addina 1921 la gane addina kon nekk na feek maamam ay at ndax 21 la gane addina 22 23 24 25 26 27 sëñ Tuubaa door a dellu ci boroomam waaye moom itam sëñ Fallou ko dalal alxuraan Alaaji Baara sëñ Fallou sëñ Tuubaa ko dalal alxuraan Alaaji Baara sëñ Fallou ko dalal ku ci ne sa baay moo la dalal alxuraan bi mu ko dalalee alxuraan ba mu sori la ko door a jox nag turandoom di sëñ Baara Mbàkke di rakkam di sa soot rëkk ci moom sëñ Baara nag yor Alaaji Baara def ci moom alxuraan def ci moom xam-xam la cay bëgg ak sëriñ Fallu lépp Alaaji Baara def ko ca xam ngeen ne fa la nekk Alaaji Baara ko yor ba ni sëñ Baara ko yor moom sëñ Tuubaa moo yor Alaaji Baara ba ni sëñ Baara génn àddina sëñ Alaaji Baara bu ko masaa di nettali bu ca agsee rek day tuur ay xéewal ndax dafa daan keroog ba sëñ Bassirou Mbacké ñëwee Cheikh Moussa yebal ko fa Alaaji Baara sëñ Baara dellu ci boroomam sëñ Baara mu mag moom sëñ Tuubaa sëñ Moussa yebal fa sëñ Bassirou mais bi sëñ Bassirou ñëwee ba toog nit ñi ñëw di ko nuyu nit ñi ñëw di ko nuyu ba Alaaji Baara ñëw ñu wax ko ne ko kii mooy Alaaji Baara doomi Cheikh Moustapha ji mu tuddee sëñ Baara mii day wax ne sëñ Bassirou dafa maa daal di ñoddi daan may bokk ci poqutaanam su ko mosaa nekk rek day daal di tuur ay xéewal moom Alaaji Baara sëñ Bassirou bokk ko ne ko kii kay sama dooma moom maa ko jur kon noonu la nekkee woon doonoon nag koo xam ne ku bari xam-xam ku daa biir ku am ngërëmal ay waajuram am na ngërëmal sëñ Fallu am na ngërëmal sëñ Baara buñ ko tuddee woon mu yor ko ngërëmal sëñ Abdou Khadir moom yaakaar naa ne ku jamonoon teeg Alaaji Baara gis nga ni mu taxawoo woon sëñ Abdou Khadir ci ak xale ak xilaafaam daanaka moo doon garde corps ab sëñ Abdou Khadir su julli si ajjuma moo koy indi moo koy delloo moo koy taxawu ci lépp itam nag waaye yërmandeem daa bari woon Alaaji Baara daa bari woon yërmande xol ba dafa rafetoon li doon mbañam mooy ku néewal nit doole néewal nit
loolu moo mënoon a tax mu yëngutu bëggutoon kenn ku néewal kenn doole loolu moom ku xam Alaaji Baara da nga xam ne loolu moo doon mbañam kon am na ngërëmal sëñ Abdou Khadir am na ngërëmal sëñ Saliou wutu na magam Cheikh Moustapha moom sëñ Fallou ci atam 2000 la ko foo wutu it doon xalifab sëñ Fallou laata muy doon xalifab sëñ Tuubaa doon na xalifab sëñ Fallou ba noppi noonu la meloon xam nga ne 2007 ko dox safar ci la sëñ Saliou dem 2007 ci la sëñ Saliou dem ci la doon juróom-benneeni xalifa moom sëñ Baara juróom-benn xalifa boobu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu toogee lu mu jëkk a wax mooy lu fi Sëriñ Saliou bàyyi woon rek dama koy dolli waaye duma ci wàññi dara te noonee mu ko waxee noonu la ko defee booba ba tey ku ne gis na taxawaayam ci lislaam itam rawatina nag ci yoonu murit ñëpp dégg nañu mu wax ci màggalu Tuubaa mu wax ne nañu koy jàppal taalibe yi ndax lu fi am rek taalibe yi ñoo ko def nit ku dal la woon ku yërëm jaam ñi waaw ku yërëm jaam ñi te xilaafa gi ko Sëriñ Tuubaa jox ba mu ko joxee foo yëwu ko woon waxoon na woote na mboolem ñi nga xam ne ay rakkam lañu ñuy sëtti Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp mu woo leen ci kër mag moom leneen lu ñu bokk fi des ña moomoon yëpp dem nañu ñi fi des nag luñ bokk la luñ bokk nag ña ko bokk lañ koy diisoo moo tax suñu borom loolu lépp nag suñu borom moo defoon ci moom makaarimul axlaax muy jikko ju rafet Sëñ Tuubaa nee na mooy may ngërëmal yàlla yaa taaliban ridal xaalil xalaaxi laa seen bi makaarimul axlaax Sëñ Tuubaa nee na yow mi bëgg a am ngërëmal yàlla fexeel ba taxoo ak jikko ju rafet soo bëggee am ngërëmal yàlla gërëm la fexeel ba am jikko ju rafet te makaari bi te koo du taa'ira kama bi te doo dawaaman xaa'ira Sëñ Tuubaa nee na jikko ju rafet ci kay sete wecc ñi nga xamee ne ci kay koweet bu sax la wax xaa'ira ne jikko ju rafet ci loolu ñëpp di nangule ci loolu xeex ak róo jikko jooju nag moo nekkoon ci Alaaji Baara mu doon ko teel a am basaru ak basira da koo teeloon a am xam nga ñaari leer ay gis genn leer du gis ñaari leer mooy gis genn leer du gis bi jant bi fenkee danoo jël suñu leer ak bët ak leer ak jant bi jant bi fatoo ab làmp la nuy taal booleeg suñu leer ak bët kon ñaari leer mooy gis mooy basaru ak basira basaru nag mooy gisab saahir bii muy bët yi basira mooy gisab bëti xol mooy xol bi bu fekkee bët yii di saahir basaru bi li ko yàlla tere ci mu di ko xool lépp mu cure ci xol bi li ko yàlla tere ci bànneex ak lépp mu cure ci dañuy daal di def li tubaab di wax communiqué nga mën a gis xëy bu ndax ñaari buum ñooy tàkk fi mu ne làmp boo fi dem ñaari fii la fa daje mooy waaye genn leer du gis mooy li ma leen wax ñaari buum ñooy daje prise ak masse rek waa door a mën a génn góor ak jigéen bu ñu juboo rek yàlla mën na caa indi doom waaye kenn képp mënu caa am doom jigéen ñi kese mënut a am doom góor ak kese mënut a am doom faaw ñoom ñaar ñu ànd mooy prise ak masse ñaari leer ay gis ñaari leer yooyu nag dafa setoon ci Alaaji Baara moo tax mu daan gis xëy bu di dégg xëy bu di xam xëy bu boole kooku rajaaw ak xawfu nga xam ne mooy xayral masaaya yaakaar yàlla ak ragal ko muy ngën ji jikko
jullit bu ne yaar yooyu ci la war a taxaw temm yaakaar yàlla ak ragal yàlla xawfu ak raja ragal ak yaakaar kooku mooy xayrul masaaya mooy ngeen ji jikko loolu ci la nekkoon yor melokaan wu tedd woowu nga xam ne wenn melokaan rek la ci la nekk ba jeex tàkk ci yàlla ci saayir jeex tàkk ci yàlla ci baatin ci guddi ak ci bëccëg yi Alaaji Baara yàlla suñu borom fayal lu ko ci saayir ak ci baatin doonoon na jëmm joo xam ne wala yaftaqiru ila illallah mos la aajo woo dara lu dul yàlla boromam wala yafraw ila biwaqati li marlatillahi dara mënu su ko mën a bégloo lu koy jox ngërëmal yàlla li ko koy jox rek dara mësu koo mën a jàqaloo lu dul lu bëgg a jaar digganteem ak suñu borom nangu dara jaar digganteem ak yàlla boromam nangu dara jaar digganteem ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul xoolal bii mi fi def ak ni mu fi defee jumaa ji ak ni mu fi soppi ak ni mu fi def yoon wi liggéey na fi liggéey boo xam ne ëpp na liggéey ñaar fukki at yàlla yàlla fayal na ko soxna ji ñu ngi la koy siyaare waat bu baax andi nu rafet nga ànde woon ak moom boo xam ne wenn àndin mënu koo gën a rafet ñu tëye la nga tëye ko te ku ne xam ne daanaka màkkaa doonoon këram te dara ci daan yóbbu ngeen di ànd dem moo tax bi mu defee xalifa mu fas yéene la nekk màkka mu gis ko mu def ko Tuubaa ji kon noonu ñaan sunu borom yokk sa wér yokk saw fan defal ko njaboot ji waa kër gi seen taxawaay naka jekk lu rafet la ndax xëy na léegi la waaye toll na jamono yoo xam ne màggal ak Tuubaa ji mu ñaari màggal yëpp sax laay wax màggal ak Tuubaa gu mag gi ak màggal ak sëñ Mourou Sa ji nga xam ne moom la ñuy wax màggalu Serigne Cheikh lépp lu aju ci kër Alaaji Njóogu su ñëwee ci kër gi la ñuy nekk loolu yàgg na du tey kon yàgg gi bëgg lu baax lañ ñoom ñooy njabootu kër gi ñoom nga fi nekkal ci saayir ak ci baatin kon nag doon man lu dul sant leen ak ñaanal leen yàlla ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi ñu la xamal nag ne jamono yii moom coono yi daa bari ci man lool ba ni may waxee ak saqar seeg lépp sañ mi waaye nag mënumaa ñàkk bañ a jóge njaarim daal mu ñëw ba ci yow bii donte ñaari baat daa fi waxit ma wax ko fi rek duggaat ci sama woto jubluwaat njaarim ñu ngi lay ñaanal di la sant di sant njaboot yëpp di sant mboolem mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi ndax sa dëkkandoo yi ñu baax lañu